soo seetaanee vidéo bi ba noppi ñoo ngi lay ñaan nga abonné. asalaamaaleykum rahmatullah sama mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant di la jox sa wàccuwaay. Vidéo bi nag li ko waral def naa ko léegi sax en français waaye dafa am sama xarit yu nga xamante ne nañu mën naa ko def en wolof te loolu sax mooy dëgg nag. Dafa am fi ma nekk nii ci France benn chaîne bu ñuy wax LCI démb dama leen di nettali rek ci lu gàtt li ma gis ba mu choqué ma tiital ma ba jaral ma def vidéo bi maanaam dañu def ni benn médecin ak journaliste bi bu mu proposé vaccin bi mi ngi tudd encore une fois BCG. BCG sax daawoon nañ ko dégg mais bii nag vaccin ci beneen anam la pour coronavirus bi pour lu koy vacciner quoi lu nga xamante ni moom moo koy faj. léegi nag journaliste bi ni chercheur bi ni ko est-ce que gënul yéen lii ngeen gis vaccin bi ngeen yóbbu ko Afrique comme Afrique bare nañu sida bare nañu ay ñuy jaay seen bopp pour ne pas dire mot bi bëri na ay ñëpp a ñàkk daal maanaam ay nit la yu nga xamante ni ñoom sax ci feebar bi duñu sol gant duñu sol masque voilà donc dara du leen dal donc ñoom mën nañ leen yóbbul foofu daal vaccin bi pour ñu ñàkk ka seen ay doom su fekkee ne seen ay doom dee nañu wala dara dal na leen si maanaam mu am ay effet secondaire xale yi di feebar wala mu indil di leen lottal vaccin boobu ñu bàyyil leen ko ñoom africain yi mais su fekkee ni def nañ leen ko mu baax mu réussir ñu indiwaat suñu vaccin fii ñu ñàkk si suñu ay doom faj si suñu ay doomu réew ma trouvé nag loolu lu ñaaw a la parce que tamit nag nañu waxante dëgg depuis des décennies mooy lu yàgg ay at yu yàgg nasaraan si ñu ngi nuy noot maanaam sa temps esclave yi suñu temps maamaat yi ba léegi donte na sax ni suñu maam yi ay jàmbaar la woon waaye dañu ne nag boroom yat du xeex ak boroom fetal te ñoom dañoo mas a saay-saay lu nekk def nañ ko may wax ni nag est-ce que doyul noot gi est-ce que doyul rey gi est-ce que doyul lépp luy vaccin ñu ñëw indi ko ci réew Afrique yi di ko fa def suñu maam yi jàmbaar lu ñu woon doonoon def lu ñu mën doonoon wax lu ñu mën mais nag toll nu woon ci moment bii nga xamante ni léegi xeex bi mën naa gën a yomb ndaxte réseaux sociaux yi mi ngi fi mën nañu wax suñuy vidéo sànni mën nañ ko wax ci WhatsApp bi mën nañ ko wax ci Facebook bi mën nañ ko wax ci Snapchat bi mën nañ ko wax ci Insta bi mën nañ ko wax feneen ak feneen bëri na léegi ñun chance boobu lañu yàlla may comme chance boobu lañu yàlla may nag kon vidéo yi nañ koy faire tourner nit ñi nañuy wax suñu gémmiñ yi ñoo ko moom nañuy wax suñu aqlaawu taala ça veut dire que man li ma am pour wax ko mooy ni ci gàttal vaccin bii di ñëw bu fa excès bu kenn dem di yóbbu sa doom muy ñekku bu kenn di yóbbu sa doom muy pikiiru bu kenn ñu woola ni la kay nga ñekku kay ñu pikiir la ba nga dem ku ko def tamit yaa ngi dugal sa bopp ci gilaawaali parce que wax nañ ko en direct ni africain yi ñu nga sida africain yi ñu ngi jaay seen bopp africain yi ñun daal ñun duñu ay dara ñun ay sous-race nañu maanaam ñun duñu ay être humain ñun duñu ay nit daal nga xamante ni comme ñoom lañu déedéet ñun daal lu jot mën nañ ko ñëw ñu sànnil na ko comme am nañu chance nag ñu am réseaux sociaux yi nga xamante ni mën nañ si yee ñëpp yeete leen ku am sa mbokk si village woo ko bu mënee dem jël véloom wala mu jël tànkam kër gu ne mu dugg fa ni bu fa kenn vaccin wu bu kenn vaccin yéen a ngi dégg ñu ngi naan Institut Pasteur ñu ngi xool vaccin bu mën a faj déedéet Institut Pasteur tuuti na ci am vaccin bu mën a faj parce que États-Unis amu ko France amu ko yeneen dëkk yu développé yépp am na ko kon ñoom tuuti na ci kon nag lii la ñuy préparé ñu ngi def couvre-feu taxul coronavirus bañ a wàllaate coronavirus yeewu na moment bu ne ba mu yeewoo du tey muy 20h ba 6h du matin muy 6h du matin ba 20h c'est pareil loolu xëy na dañ koy def pour xëy na nëbbunu liy ñëw ak yiy wàcc ci aéroport ba pour nit ñi nëbb ko askan bi ñun fii de déjà commencé nañu suñu connexion yi ñu ngi koy brouillé kenn mënatul envoyer message yu bëri kenn mënatul connexion yu bëri kon nag yéen waa Sénégal maa ngi leen di ñaan ci kàttanu yàlla muy xeet bu ne muy
comme loo mënti gëm muy jullit bi muy catholique bi muy protestant bi amatul affaire u diine amatul affaire u xeet affaire u dund la dund mbaa dee képp ku dégg sama vidéo bi partagé ko jox ko sa moroom xam ni l'heure est grave bu kenn dem ñakku bu kenn dem piqûre aéroport ba ña fay wàcc à partir de 20h ba 6h du matin ñu def seen ay maguy kenn xamu ko kenn xamul lu ñuy maguy ba def couvre-feu parce que couvre-feu taxu coronavirus bañ a propagé wu kon nag maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaan ngeen partagé ko à maximum d'accord merci beaucoup. soo seetaanee vidéo bi ba noppi ñoo ngi lay ñaan nga abonné